waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. waaw fii si Douta Seck nekk si ruq bi Jekko rue 29 angle Blaise Diagne carrément nag mënu ma wax source bi parce que comme ñun ñëpp société bi damaa wàcc toll rond-point Sam dégg policier bi naan beneen mbokku policier bi est-ce que mënoo woo police parce que fee am na lu fa xew man 31 laa dëkk bi mu ñëw ba di 31 ma gis fii di tàkk au début sapeur-pompier ñëwul woon sapeur léegi la ñëw donc voilà les premières interventions mën naa ne population bi ñoo ko def ñi dëkk fii nii si ruq bi ak quelques jeunes yi nga gis ñu nekk fii nii ñoo si xaw a gaaw profité jéem au moins def le minimum parce que dafa sori woon moo tax. mais carrément mënu ma wax ni source bi lii la wala lële la mais li ñu xam bi ñu taxawee fii gis nañ ne fii waañ la maanaam mooy restaurant wu Douta Seck bi peut-être fa la lakk bi démarré ndax li ñuy wax rek garab bu wow ñax bu wow bu xasee ba jàpp day jàppaale ñeneen. ñu gis benn moment ñëpp génn waa quartier bi yëpp lam flamme bi xanaa dafa demoon ba jéggi dayoo. waaw comme li may wax en fait c'est un auteur parce que ay rognier la si je me trompe pas donc dafa doon tax te comme que bëriwul ay. Bâtiment yu ko nëbb boo tollee un peu à proximité genre ay 200 mètres 300 mètres da ngay gis flamme bi et on peut faire que ça ñëw au moins jéem a wàññi problème bi man bi ma ñëwee fekk naa fiilu Senelec bi c'était ba léegi relié moo ngi doon def étincelle damaa obligé jël benn bant tu vois jàpp ko ci fil bi xëcc ko pour mu détaché wu carrément. si Senelec bi yow yaa ko dindi. waaw non dama ñëw fekk mu daanu mais da doon def étincelle ci suuf. léegi voilà on est obligé de mun du ma ne xam naa ko wala professionnel la wala dara mais on est obligé au moins sax des fois sax vidéo yi ngay seetaan ci TikTok bi mu mën la jëriñ gis nañ ne au moins bant wala yooyu noonu du fil conducteur bu ma ko jàppee ci laa ko xëcc mu xaw a def benn étincelle xaw a sax au moins fay lampe mbedd yi pour ñu mën a am benn sécurité ne fil bi séparé wu na mais sapeur pompier moom mu ngi jéem a fay ba léegi fayagul kon ça veut dire que ne c'était quelque chose de vraiment important quoi. mais mu mel ni ruq bi dafa mel ni dañ ko bàyyi noonu parce que ruq bi heure boo fi rombee yaa ngi fi gis ay mbalit yaa ngi fi gis ak yeneen ak yeneen kon tey accident bi tey bu fekkoon waa quartier bi jóguñu est-ce que mënu woon jur leneen. grand boo bëggee dégg-dëgg du ruq bi kese boo bëggee dégg-dëgg Médina la c'est partout léegi nag leen lañ mën a def ñun suñuy jéemu bopp ñun population yi ñoo war a jug am nu ñu booloo bàyyi yenn détails yi xool maanaam environnement bi. yow environnement bi nga wax environnement bi salte na environnement bi jaxasoo na environnement bi amul dara loo xam ne c'est digne d'un vrai musulman on est 95% de musulmans mais lii du dëkku jullit salte na tilim na et c'est pas sécurisé boo bëggee dégg-dëgg amul benn entretien c'est vrai que nag nit ñee ngi def le maximum citoyen ñoo ngi dajaloo Médina vert et propre yooyu noonu yëpp mais faaw gars yi jàppale leen bëgguma fi wax sax ñuy foo ne da ngay am leneen ak leneen looy insinuer mais c'est vrai ay nit lañ am nañ xel gis nañ ni réew mi demee mais nañu jug ñun population bi ñu am suñu fulla am suñu fayda bu ñu xawee am nu ñu organiser woo par force laa lay wax nii autorité gouvernementale yi dinañu suivre parce que ñun ñooy falaate ñun ñoo fiy teg nit ñoo fiy folli nit mais après dañ fiy teg nit ba pare am complexe taxaw na ko lii lañ bëgg mais Médina amatul benn koñ booy dugg solu ba set sañ fa dox normalement ñun ñëpp Médina lañ dëkk mais xam nañ ci dara mbedd yi salte na jaxasoo na maanaam taximan sax dañuy bañ a dugg fii tu vois kon ça veut dire que y a beaucoup à refaire y a tellement à faire pourquoi pas organiser les jeunes boo yi ngay gis ni yëpp boo leen dajalee ci mbedd bi motiver leen dinañ setal am nañ wérgu yaram assez à comprendre voilà quoi donc solution yi bëri na. tey yàlla moo ci def sutura mais tey bu fekkoon lakk bi jëm na war a toll 2 heures du matin jëm 3 heures du matin. bonne conséquence dañ ci mën xaar. non da nga naan heureusement ba ay tabax ñoo fi nekk sànq rek maa ngi ko expliqué fii kenn moo ko man daara ja laa nekkoon fa laa yaroo bu benn kër sàkke tàkkee boo xefee tuuti dëkk bi yëpp day tàkk parce que dafay gaaw te lii bu fekkoon nit ñi di nelaw Sénégal tout le monde est connecté
fil yi voilà quoi yaa ma gën a xam des fois installation bi c'est tout simplement artisanal et archaïque donc da ngay gis da ngay dugg ci kër fil yu lang gauche droite non bu ñu deful attend bu fekkoon heure boobu la non mara day taali quoi wax dëgg yàlla bëgguma négatif mais mara day taali. en tant que riverain dëkk fi yow tey lan ngay woote ci lii nga xam ne dal na leen fi te ngeen bañ mu dalaat leen. li ma fi woote daal en tant que riverain mooy mbooloo mooy doole mbooloo mooy doole ensemble si lañ mën a bâtir benn société bu stable ensemble nañ jóg bàyyi méro yi bàyyi parti yi bàyyi appartenance politique yi bàyyi lu bëri parce que un pays de 95% de musulmans amuñu benn synchro de travail amuñu benn politique de développement boo xam ne mën na jëmel Sénégal kanam non y a problème carrément y a problème il faut que ñu boolewoo il faut que ñu jàppale maanaam suñu bopp il faut que ñu jéem a jug parce que sa koñ bu bouché boo si def sa loxo du dem maanaam salte bu amee boo saltewul yow du set est-ce que comprendre donc il faut que ñu salte dugal suñu loxo si bouché bi dugal suñu loxo si lépp lu ñu mën a def pour au moins mu débloquer wu pour au moins mu dem mais ça demande beaucoup d'investissement énergétique. tey ci li nga wax nii est-ce que tey beneen gox tamit du am lakk rek ñoom it mu jóg ni dañuy def comme yéen jóg rek songu lakk bi mu jural leen beneen problème. mais déjà ñun amuñu formation fay lakk. on n'est pas des pompiers. defuñu man au moins def naa parce que assistant social là et animateur à l'empire des enfants. On nous donne de temps en temps des formations de secours de première nécessité parce que tamit dañu utiliser ay gaz ak yooyu noonu yëpp mais fii boo doon xool à 95% de la population amul kenn ku am capacité mais fay lakk bi amul boo koy def sa engagement personnel nga koy def ak peut-être bëgg am buzz wala peut-être yaa fa nekkoon wala yooyu noonu te loolu loo fa góobee maara day taal yi maanaam liggéeyu policier boo ko defee bu la fa policier yi fekkee dana am problème kon liggéeyu sapeur la au moins ñu essayer de sensibiliser population bi si ces genres de choses là c'est pas fréquent mais au moins pour les premiers soins delluwaat ko ci école yi premiers secours yi école yi mën nga am ku xëm wala ku kii gars yi duñu xam professeurs yi sax de temps en temps dañuy paniquer donc voilà quoi il faut que ñu jàppale population bi encore une fois. mën nañu xam tur bi. Mamadou Lamine Mbow. ban nga dëkk. rue 31 angle 16 Jekko. ban kër. ci diggante entre 16 ak 10 di kii nu mu tudd entre 10 et 16 dimanche. merci beaucoup à vous aussi jaajëf. dama ni bismillah ku doon laajte faali ngoye ngi nii seen produit naturel xarañ 100% bio yegsi na jaxle jeex na de produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante teg si dama ni la amul benn effet secondaire xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte xarañ benn jeeg meretu fi jëkkëram kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy wooteel kaaw ci numéro yi 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ ñëppay xarañ